Cheikh Issa Diène mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1865 ci dëkk bi nag di Càlli Taagaar ci suuf si nag di Kajoor muy doomu soxna Aram Njaay Jóob ak sëriñ Moor Biraan Diène moom Cheikh Issa Diène nag bi mu feeñee jamono waajuram nag sëriñ Moor Biraan Diène mi ngi ko faye nag yonentub suñ borom bi di Seydina Isa am na nag ñu mu bokkal nag sëriñ Moor Biraan Diène ak soxna Aram Njaay Jóob mi ñu mën cee ràññee nag sëriñ Asan Diène ibnu soxna Aram Njaay Jóob ibnu sëriñ Moor Biraan Diène soxna Xujja Diène bintu soxna Aram Njaay Jóob bintu sëriñ Moor Biraan Diène ñaar nag la bokkal waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen nag ngir xamale leen nag njaboot googu mu bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen nag ñoom ñooy ñan doomu ndeyam ji nag di sëriñ Asan Diène moom meññi woon nag ku ñuy wax sëriñ Abdu Xaadir Diène sëriñ Abdu Xaadir Diène mii bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim soxla soxna Aram Njaay Jóob mii nag ci Ceyeen Jolofa moom la Cheikh Issa yónni nag mu yóbbu maamam sëriñ Abdu Xaadir Diène mii itam nag mooy waajuru sëriñ Ibrahima Diène nag bu ndànd doomu ndeyam ji nag di soxna Xujja Diène bi mu matee dem kër sëriñ Moor Fatma Fall nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Moor Fatma Fall nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Xadi Fall sëriñ Mbay Fall ak soxna Daba Fall njaboot gi ñu leen tuddal nag njaboot gi bokk ak Cheikh Issa Diène nag ñoo leen meññi laataa ñuy xuus nag ci mbirum Cheikh Issa Diène ñu wax leen nag ñii ko meññi nag ñoom ñooy ñan waajuróom wu jigéen wii nag di soxna Aram Njaay Jóob sëriñ Moor Biraan Diène mi nag lañ ko jébbaloon ci 1909 jàpp 1910 nag la génn àdduna ci dëkk bii nag di Ceyeen Jolof sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag moo ko laajoon nag Cheikh Issa Diène ci la Cheikh Issa nag yabale taalibeem bu ñuy wax sëriñ Abdu Xaadir Diène boole kook nag aw nag wax ko nag na fab soxna Aram Njaay Jóob mi yit ko nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag ci Ceyeen bi mu eggee nag ba nuyanteeg ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ay fan nag lañ ci teg soxna si nag génn àdduna sëriñ Abdu Xaadir Diène moom daana wax ne nag soxna Mariama Njaay Jóob mi ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag moo ko jullee ci ab teewaayam waajuram wu góor wi nag di sëriñ Moor Biraan Diène doomi kaang fóori la ëttub alxuraan itam nag fa la feeña jamono bi mu dëkkook soxna Aram Njaay Jóob mii laataa Cheikh Issa nag di feeñ jamono la fa bàyyi nag soxna Aram Njaay Jóob mii nag ca kër ga dem nag wéyal nag am njàngam ci dëkk bu ñuy wax nag Cuun soriwul dara nag njenne rat googu ci suuf soosu nag di Taagaar ci ku ñuy wax nag sëriñ Ahmadou Racine Ñaan sëriñ Moor Biraan Diène mii nag bi mu ñëwee ci sëriñ Ahmadou Racine Ñaan mii nag ba jàng fa nag ba noppi leer na nag ci ay téere xam-xam doon na sàkku itam nag wird ci tariixa bii nag di Tijaaniya booba moom nag xaadar la sëriñ Ahmadou Racine Ñaan mii nag da koo tànqamlu lu mat nag ñaari yoon nag jàpp ñett bi mu demee nag ba di ko ñaanal nag ngir mu dellusiwaat nag ci dëkk boobu nag di njenneraat la ko sëriñ Ahmadou Racine Ñaan mi nag di ko xamal ne Moor Biraan Diène li tax nag joxuma la nag wérdu tiijaan sa soxna sële nga bàyyi nag ci dëkk ba saa bu wanneew lor nag doom jami am nag góor nag lay doon su muccee itim na nga ko tudde nag yonent yàlla Isa am na nakuy woote nag ci penko bi borom jamono itim nag lay doon sa doom ji itim nag ci ñu war a ànd ak moom liggéey nag ci la war a bokk loolaa tax itim nag joxuma la wérdu wi daa di fob nag téere bu ñuy wax nag ab amaanatu jébbal ko nag sëriñ Moor Biraan Diène di ko xamal ne nag su demee ba doomam nag feeñ jamono mu jox ko nag ngir mu nekk nag ak kóllëre nag digganteem ak moom jort na ne daal loolu nag du ko fi fekk sëriñ Moor Biraan nag bàyyi ko nag ci dëkk boobu nag di tun delsiwaat nag Taagaar bàyyi xel nag li ko sëriñ Ahmadou Racine Ñaan mii nag wax bi soxna Aram Njaay Jóob nag amee gan muy góor mu tudde ko nag yonent yàlla Isa Cheikh Issa Diène nag bi mu matee dal alxuraanul karim waajuram nag moo ko dalal alxuraanul karim nag di sëriñ Moor Biraan Diène ci loxoy waajuram nag la jànge alxuraanul karim nag ba mokkal ko ba tàmbali faa jàng nag xam-xam ginnaaw bi itam nag jaar na nag ci tundu Kajoor wow ci kilifa yu takkoo takku nag ngir nag di fa jàng nag xam-xam ba ni mu eggee nag ci jàmbaari sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ji di sëriñ Masamba Jóob Saama bi mu jàngee nag ba delsiwaat nag ci ëttub waajuram la tëdd nag génn guddi am nag lu ko feeñu muy ak leer nag ku déparé nag ci néeg bi mu tëdd nag jëm nag ci penku bi mu jóg nag yee waajuram di ko xamal ne daal lii ma gis ci penku bi nag laa bëgg a seeti di sëriñ boobu may dégg nag ci Tuubaa waajuram itam nag génn na nag ñaanal ko ndax la ko sëriñ Ahmadou Racine Ñaan mii nag waxoon Cheikh Issa Diène itam nag bàyyi ko nag kër waajuram demaat nag ci dëkk bu ñuy wax nag Cey Jóob seeti woon fa nag xaritam bu mu doon àndal bu ñu doon wax nag Sóori Jóob ginnaaw bu mu eggee nag ci guddi gi nag ba yee sëriñ Sóori Jóob mii la koy xamal ne daal damay jébbulu ji nag Tuubaa sëriñ Sóori Jóob mi itam nag doon na xamal Cheikh Issa man daal damay jébbulu ci yow nag ba pare doog a ànd ak yow ginnaaw bu mu jógee nag ci dëkk boobu nag di Cey Jóob ànd ak sëriñ Sóori Jóob nag lañ ñëw nag Tuubaa wax nañ ne daal bi ñuy dugg Tuubaa booba nag asamaan nag set na am na ak déem nag gu nekkoon nag ci mbal déem googu nag fa la sëriñ Sóori Jóob mii nag fàkk ñu man faa dallu ginnaaw buñ fa dalloo ab diir nag la ñu jàll si nag ci dëkk bu sell bii nag di Tuubaa biñ ñëwee nag ba yëglu la sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag sàkku itam nag ci ñoom ñaar nag ñu ñëw bi ñu egsee nag ba Cheikh Issa Diène nag nu yokku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba noppi Seexul Xaddim nag laaj na ko nag ana nag fa mu bàyyi ko mu di ko wax nag Taagaar mu di ko laaj nag kan mooy sa
waajur wu góor mu di ko wax nag sëriñ Moor Biraan Jenn sa waajur wu jigéen itam nag nu mu tudd mu di ko wax nag soxna Aram Njaay Jóob Seexul Xadiim itam nag laajoon na ko lu nekkooni tànkam mu di ko xamal ne nag dama bëggoon a jaayanteeg yow Seexul Xadiim nangul ko nag ak njébbalam nag Cheikh Issa Diène nag jébbulu sëriñ Sóori Jóob mii mu àndaloon itam nag jébbuluwaat nag ci Seexul Xadiim nag daat koy boolewaat ak Cheikh Issa Diène bi mu jébbaloo ba noppi nag moom Cheikh Issa Diène sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim toolu bref nag lañ wax ne nag nekkoon na nag ci kër gi toolu bref boobu nag mooy xaal Seexul Xadiim itam nag waxoon na Cheikh Issa Diène nag mu jël gob boobu bay nag tool bi Cheikh Issa Diène nag jëlee gob bi bay nag gob bi daal niñ ko weeye woon nag gënulul Cheikh Issa Diène mu dindi ko nag weewaat ko nag ba ni mu baaxee nag ci moom sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim mi ngi taxaw itam nag di ko xool Cheikh Issa itam nag na bismillah tàmbalee nag bay bi mu bayee nag ab diggante nag bu xaw a yàgg la Seexul Xadiim nag génn woolu nag sëriñ Omar Gueye Anta Nguna na dem wax ndaw lee nag mu ñëw nag wuy si ko bi sëriñ Omar Gueye Anta Nguna nag demee nag ci Cheikh Issa Diène nag di ko xamal ne kaay wuyu nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bi Cheikh Issa Diène nag ñëwaatee nag ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag laaj na Cheikh Issa Diène nag lépp nag lu mu ko laajoon nag ca ba Cheikh Issa Diène nag di jébbulu muy moom Cheikh Issa nu mu tudd turu waajuram wu góor ak turu waajuram wu jigéen ak lan moo nekk nag ay tànkam Cheikh Issa daal nettaliwaat ko nag lépp lu mu ko nettali woon Seexul Xadiim nag daal di bind di ko xamal ne daal akasa lépp nag mat na ginnaaw bi itam nag la sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag xamal na Cheikh Issa man ngaa delluwaat nag ci tundu taagaar ci dëkk boobu nag di njenne rat soo demee nag nga wéel nag liggéey bi Cheikh Issa nag ñëwaatee nag ci dëkk boobu nag di njenne rat bi mu egsee nag waa tund woowu nag yëg na nag Cheikh Issa nag demoon na nag seeti nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim mu tàmbali faa am nag ay jafe-jafe am na itam nag ñu jébbulu woon nag ci moom ñeent nag ñu njëkk a jébbulu nag ci moom ñu mën cee ràññee nag sëriñ Sóori Jóob mii nag mu àndaloon dem Touba sëriñ Ngañ Tàndine sëriñ Ibrahima Mbeng ak sëriñ Moor Ture nekkinam nag ci tund woowu nag neexul woon moom Cheikh Issa Diène daanañ wax itam nag Cheikh Issa benn ràbb nag ak ñaari naar kum taxa nag damm sab gopp ci réccu rek nag ngay mujj kàddu yooyu daal wéy na nag di ko dégg nag wéy itam nag des na ci tundu taagaar woowu ba ni Seexul Xadiim nag demee ci géej gi bi Seexul Xadiim nag di dem ci géej gi mi ngi foofu nag ci njennerat googu nag la wéy nekk nag ba ni Seexul Xadiim nag ñibbisee nag ci géej gi foofu itam nag la jóge ci kàddu yooyu nag ñu ko doon wax benn ràbb ak ñaari naar nag kum taxa damm nag sab gopp ci réccu nag ngay mujj mu mujj nag jóge foofu dem sanc nag fu ñuy wax Daaru Salaam Jenn ci suuf si nag di ndànd Daaru Salaam Jenn googu nag am na fa juróom fukki at ak benn doog a delsiwaat nag njennerat ci bi mu delsiwaatee njennerat nag màggal googu ñu koy defal ci njennerat nag loolu moo waral nag màggal gi mu juróom fukki at ak benn yooyu mu fa gëj nag delsiwaat fa naar yooyu nag ñu doon xase nag Cheikh Issa Diène Cheikh Issa nag sàmm na nag kóllëre googu ba bi sëriñ Baara Diène nag amee doom muy sëriñ Naar Diène mu faye ko nag naar boobu nag ñu ko doon xasee muy sëriñ Ngañ Tàndine moo waral nag Naar Diène yi nag bari nag ci ëttub Cheikh Issa Diène njennerat googu nag la nekkoon nag ba ni sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag ñibbisee nag ci géej gi njennerat googu itam nag fa la waajuram wu góor nag tëdd di sëriñ Moor Biraan Diène ginnaaw bu mu bàyyi koo njennerat nag la sanc nag bërëb nag bi mu njëkk a nekk mu tudde ko Daaru Salaam Diène Daaru Salaam Diène nag mi ngi ci suufus ndànd Daaru Salaam Diène gii nag am na fa nag juróom fukki at nag ak benn lay doog a delluwaat nag ci njennerat gii nekkaat fa ginnaaw bu mu jógewaatee njennerat nag moom Cheikh Issa Diène la taxawal ay daara nag ci suufus Kajoor gi ñu mën cee ràññee nag ci turu daara yooyu daara juñ doon wax nag Màkka Taare daara juñ doon wax nag Mbay Jaña ñaari daara yii nag dañoo mujj gént nag mu jógee fa nag sancaat beneen dëkk nag bu ñuy wax Daaru Salaam Xabbaan ci suufus Xabbaan si foofu itam nag daara yam fa amoon ñu mën caa ràññee daara juñ doon wax nag bu loox daara ju ñuy wax nag Naanaake ak daara ju ñuy wax nag Lori waaye ba tey itam nag daara yi itam nag dafa mujj gént mu dellu nag taxawal nag geneen daara nag ju ñuy wax nag gal ci saamuk sëriñ Mandumbe Xabbaan gal gii nag ba mu fa nekkee sëriñ Abdou Xaadir Diène mii nga xam ne nii nag moo yóbbu woon waajuram ci bi ko sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim laajee nag ci cëyeen Jolofa ci daara jooju nag di gal nag fa la génnee àdduna foofu itam nag lañ ko denc mu taxawalaat nag geneen daara nag ci dëkk bii nag di ngin gi neew tudde ko ba tey nag Daaru Salaam Diène doomam ji ñuy wax sëriñ Abdou Salaam Diène nag moo fa féetee taxawalaatoon na nag geneen daara nag ci suufus mbar si ñu koy wax nag ngenne lagan foofu itam nag Daaru Salaam Diène nag la ko tuddee lagan nag ab déeg la nag ñu adressé ko nag dëkk ba nag di Daaru Salaam Diène ñeen fukki kilomètre nag la fa goroon ñeen fukki kilomètres yooyu nag ay daara nag la ko defoon daara yooyu nag ginnaaw bu mu fi bàyyi ko ay njabootam nag def nañ ko nag ay dëkk nag féete fa ñeen fukki kilomètres yooyu mu goroon nag ci déeg boobu nag di lagan tudde ko Daaru Salaam Diène daara yam fa taxawaloon nag nii la tëddee daara juñ tudde woon daaray siidi taawam sëriñ Baara Diène nag moo fa féete woon Tuubaa Njenne sëriñ Soye bu Diène nag di doomu sëriñ Baara Diène nag moo fa féete Daaru Rahman sëriñ Abdou Latif Diène mii doom nag moo fa féete ak rakkam nag sëriñ Abdul Halim daara juñ tudde nag Xay Mbayaar doomam sëriñ Basiiru Diène nag moo fa féete woon daaray Niisa sëriñ Mbàkke Diène nag di doomam nag moo fa féete woon Daaru Salaam Njenne itam sëriñ Mbàkke Diène
jenn doomam itam nag moo fa féete woon Baxdaad Lagan sëriñ Yuusufa jenn doomam nag moo fa féete woon daaray Lansar sëriñ Naar jenn mi doomu sëriñ Baara jenn nag moo fa féete woon daaray Cele sëriñ Musaa Ka Cele nag moo fa féete woon daaru Marnaan Lagan sëriñ Ngañ Tàndine nag moo fa féete woon daara ji ñuy wax nag Naar ga ak Misra sëriñ Moor Ture nag moo fa féete woon mooy maamu nag Mbay Ture daaray Guy Meew ak daaray Juudi daara yi nag la Cheikh Issa Diène sañtoon daara yi itam nag fa la liggéeyale sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima daara yi itam nag fa la defare nag mbooloo mu takku ba seexal leen ci mbooloo moomu mu defar nag ba seexal leen nag ñu mën cee ràññee sëriñ Ngañ Tàndine sëriñ Moor Ture sëriñ Ibrahima Mbeng sëriñ Ali Sëy sëriñ Ahmadou Souran sëriñ Musaa Ka Madina sëriñ Musaa Ka Cele sëriñ Fallu Géey sëriñ Alioune Mbàkke sëriñ Alioune Mbàkke mi nag ab tubaab la bu tuuboon nag Cheikh Issa Diène nag soppi aw turam soppi itam nag aw santam seexal ko sëriñ Moor Latir Diop sëriñ Moor Jenn Daaru Paam sëriñ Abdourahmane Diagne sëriñ Daouda Diagne sëriñ Cheikh Gueye Yugore sëriñ Touba Mbay mi nag doomu sëriñ Babacar Mbay la sëriñ Babacar Mbay nag ci jàmbaar yi sëriñ Touba Seexul Xaddim defaroon nag ci la bokkoon ginnaaw bu fi sëriñ Babacar Mbay bàyyi ko la sëriñ Touba Mbay mi nag di xamal Cheikh Issa Diène ne ko li ma doon wër nag ci sëriñ Babacar Mbay tam defaloon ko Seexul Xaddim gis naa ko ci yow kon nag damay mujj rek jaayanteeg yow nag topp nag ci sa ginnaaw mbooloo mi mépp itam nag Cheikh Issa Diène itam nag defar na leen mu nekkoon itam nag ak ku am kóllëre ak mag ñim séqaloon ëttub ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ñu mën cee ràññe nag sëriñ Moor Njaay Tagaar sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa sax tudde na ko doom sëriñ Alioune Touré itam nag tudde na Cheikh Issa Diène doom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina ku wóolërante woon nag Cheikh Issa Diène la doomam soxna Sooda Fall taawu Cheikh Issa Diène dëkkoo woon na ko muy sëriñ Baara Diène sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ moom itam ku wóolërante woon nag Cheikh Issa Diène la sëriñ Moor Kumba Kan moom itam ku wóolërante woon nag Cheikh Issa Diène la maam Cheikh Anta Mbàkke naka noonu sëriñ Balla Coro Mbàkke sëriñ Ma Yaasin Ummi Jeng mbooleem njabootuk sëriñ Touba Seexul Xaddim gi itam nag dañoo jaxasoo woon ak Cheikh Issa Diène rawatina nag Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke bi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke nag di dem Ségou bindoon na lettre nag Cheikh Issa Diène di ko xamal ne maa ngi nii nag ci ak saxaar nag romb la jëm nag Ségou ci sa xarit ba nag di sama waajur maa ngi sàkku ci yow nag nga ñaanal ma su ma eggee nag bay ñibbisi moom it nag na ñibbisi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke itam nag bindaatoon na beneen lettre Cheikh Issa Diène di ko sàkku nag ci aw yoon mu defaral ko nag ci dëkk nag bu mu sañcoon muy dëkkam bii nag di Mbooba digganteem ak dëkk bu ñuy wax nag na maari la Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke nag bëggoon Cheikh Issa Diène nag xàllal ko nag yoon woowu soo delloo nag ci lettre bi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke bindoon Cheikh Issa Diène mi ngi koy nuyu nag ni lislaam baaxoo nag di nuyoo nangul ko itam nag ay mayam nangul ko itam nag garaat gi mu takk nag muy murit saadex di ñaan itam nag suñ boroom musal ko ci ayu doomu aadama nag ak junne ndax santu Cheikh Issa wii nag di Diène bari na nag mag ñoo xam ne nii nag suñ ko masaa bind lettre danañ bàyyi xel nag ci sant wi ni mu nuroog nag junne moo tax itam nag képp ku koy ñaanal da nga ko ñaanalaale loolu nag ngir suñ boroom musal ko nag ci ayu junne Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke nag mi ngi koy xamal ne wàcc naa nag ci dëkk bu ñuy wax nag Mbooba nekk nag ci penkub Giringal soriwu ko nag dara fa séene fee feeñal nag li nga xam ne nii nag nëx-nëxi jamono nag nëbb na ko ci mbiri sëriñ bi gisuma lenn itam nag lu mën a yéwénal mbir yi lu dul liggéey bu wér nag te dëggu teg ko nag ci yéene bu rafet loolu nag ci la mbir nag di yéwéne suñ gisee bu mujj nag ca Touba na ma la ko waxee woon rek noonu itam rek ni laa ko defee maa ngi yebal ci yow nag ku ñuy wax Góora Sàll li des ci wax ji nag te bind ma ko ci leetar bi nag dana la ko wax waaye daal maa ngi lay xamal ne tawfiix daal ci yàlla rek la bàyyi ko bëgg lu ma yéwéne nag moo tax nag ma ñëw fii sama yitte nag ju gën a jàmp nag jamono ji mooy nag nga yabalan ma nag ay donga yu ma defaral nag aw yoon diggante na maari ak Mbooba ñu teelu nag lettre bi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke bindoon Cheikh Issa Diène usallimu alayka ayyuha almuridul aashiq walhabibul waamix Cheikh Issa Diène waqaana allahu wa iyyaka sharra kulli insin wa jinn wa uallimuka bi anni ataytu huna wa nazaltu bi mahallin yuqaalu lahu Mbooba sharxay giriñal gayru baidan minhu naawiyan insha allahu taala alxidmata liwajhillahi wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa li ihlaali ma axfaahu zaman wa akdaariha min umuuri cheikh li anna bilxidmati saadiqati maa niyati saalihati tuslihu alahwaalu kulluha la gayru kama qultu laka fi tuuba yowma liqaaina faaltu arsaltu ilayka sëriñ Góora Sàll haza wa allimuka bi idyaani wa ma uridu ila alislaha ma stataatu wa ma tawfiqi ila billah wa akbaru hawaaiji minka fi hadihi saati an taamura xawman bi an yafalu tarixan min annamaari ila Mbooba haajilan wasalaam alhaaji Mouhamadul Fadilu Mbakke Cheikh Mouhamadul Fadal itam nag bind na ay lettre nag Cheikh Issa Diène nekkoon na nag ku wëlëranteeg Cheikh Issa Diène bi Cheikh Issa Diène génnee àdduna ci atum 1948 moo yónni rakkam Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbàkke mu dem njenne Lagan indil ko nag jàmbaari Cheikhul Xadim ji bi mu ñëwee Touba itam nag moom Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke moo ko jullee sàkku itam nag ñu denc ko nag ci armeer yu mag yi xalifaam bii fi nekkoon nag njëkku koo wuutu nag di Cheikh Baara Diène Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke itam nag moo ko jox suuf su yaatu
yaatoo yaatu nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba muy fi ñuy wooyee nag njenne kajoor googu nag la jóge woon nag jaayanteeg ku baax ki sëriñ Touba seexul xaddim nag ci Touba kajoor googu itam nag la delluwaatoon nag nekk fa bi seexul xaddim di dem ci géej gi nag mi ngi foofu fukki fan ak benn nag ci weeru novembre nag ci atum 1902 la seexul xaddim nag ñibbisi bi seexul xaddim nag di ñibbisi Cheikh Issa Diène nag ndakaaru nag la ko fekk ndakaaru googu nag la giseeg seexul xaddim ndakaaru googu itam nag la ko seexul xaddim nag yónnee di ko wax nag mu wool ko maam Ceerno Ibrahima Faati Cheikh Issa nag bàyyi ko ndakaaru ñëw nag daaru marnaan giseeg maam Ceerno Ibrahima Faati di ko xamal ne daal suñu yaakaar ja nag gis naa ko nee na nag nga fekk ko nag ndar booy ñëw nag nga ànd ak lenn nag ci njaboot gi bi seexul xaddim nag ñibbisee nag def fi ab diir la fi bàyyi ko nag dem gànnaar googu itam nag Cheikh Issa Diène nag daana fa yónnee ay addiye nag ci ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xaddim ci yéen Jolof itam nag naka noonu ba ni Cheikhul Xaddim nag ñëwee njaareem bi Cheikhul Xaddim ñëwee njaareem itam nag Cheikh Issa Diène ñëwoon na njaareem itam nag am fa kër ga itam nag ba nëgëni lenn itam nag ci ay sëtam nag ña nga fa ci 1917 nag bi Cheikhul Xaddim nag di taxawal nag jumaay njaareem ji ginnaaw bu ñu ñaanee autorisation bi nag ba noppi ba xam itam nag ci ban bërëb nag lañ koy def ba Cheikhul Xaddim itam nag léemu bërëb ba bi mu geesoo nag gis Cheikh Issa Diène dana ko nag liggéey baa ngi noonu nag ci sa loxo moo taxoon itam nag Cheikh Issa Diène itam nag nekkoon nag jëwriñu liggéey ba ni jumaa ji nag noppee njaareem googu itam nag mu ngi sëriñ Touba Cheikhul Xaddim séq nañ fa nag lu takkoo takku Cheikhul Xaddim itam nag yónni na ko itam nag fu bare bari Cheikh Issa itam nag dem fa njaareem googu nag bi fi sëriñ Touba Cheikhul Xaddim nekkee la fa taxawal nag jumaa ginnaaw bu ñu xoolee nag bërëb bi ñu war a def jumaa ji nag ba noppi ba ñaan itam nag li ñu tuddee autorisation bi Cheikhul Xaddim nag léemoo bërëb ba nag ba noppi la wax Cheikh Issa Diène nag mbir mi nag mi ngi noonu Cheikh Issa Diène itam nag nekk itam nag jëwriñu liggéey ba ni liggéey bi nag noppee lépp loo xam ne daal kilifteefu jumaay njaareem la ci loxoy Cheikh Issa Diène nag la nekkoon bi jumaa ji noppee itam lépp loo xam ne ni itam nag entretien la ci loxoy njabootu Cheikh Issa Diène itam nag la nekk sëriñ Baara Diène nag yeesal na ko benn yoon ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke sëriñ Abdou Latif Diène yeesal na jumaay njaareem gi nag ñaari yoon benn bi nag ci kilifteefu sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke la benn bi itam nag ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke la suuf it nag njaboot gi am nañ ko nag ci Ceyeen Jolofa sëriñ Cheikh Mbàkke Madina moo leen jox nag suuf su yaatu ngir ñu mën a fàttaliku nag seen maam jooju nag te dëcc Ceyeen di soxna Aram Njaay Jóob moom Cheikh Issa Diène nag mu nekk nag ku jaxasoog Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bi fi ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xaddim bàyyi ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag la jébbal boppam di ko xoole nag sëriñ Touba Cheikhul Xaddim bi Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag di defar nag jumaa ji joxoon na aw sas nag Cheikh Issa Diène ci carrière bi nga xam ne ni nag moom lañ doon gas nag ngir jumaa ji Cheikh Issa Diène ni itam nag ak njabootam itam nag la fa yabaloon ñu mën cee ràññe nag taawam sëriñ Baara Diène Cheikh Mamadul Bachir Diène di doomam sëriñ Mbàkke Diène itam nag di doomam ak mbooloo mu takku nag ci taalibe yi ginnaaw bu ñu demee ca carrière ba nag ba liggéey fa nag liggéey bu am solo Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke itam nag bëggoon na ca jaarale woon nag lettre sant ci jëwriñam nag Cheikh Massamba Mbàkke ngir mu bind lettre nag Cheikh Issa Diène di ko wax ne daal mboolu muy mu ko joxoon nag ngir ñu ñëw gas carrière nag ngir jumaa ji lañ fa liggéey nag kawe na nag njortam soo delloo nag ci lettre bi Cheikh Massamba Mbàkke bindoon nag ci turu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag di ci sant nag Cheikh Issa Diène mi ngi koy nuyoo nag ni lislaam baaxoo nag di nuyoo muy assalaamu aleykum nangu itam nag may yi nga xam ne ni Cheikh Issa Diène itam nag am na ko muy murit saa dex gi mu nekk ñaanal ko itam nag suñ boroom nag fegal ko lépp nag luy ay nag wu jóge ci nit nag di dem nag ci nit ñaanal ko itam nag suñ boroom may ko nag fegu santam wii nag di jenn dañ mën koo méngaleeg junne suñ boroom itam nag musal ko nag ci junne wala musal ko nag ci ay junne di ko xamal ne nag lettre bi maa ngi ko bind nag ci ndigalul Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mi ma def jëwriñ nag ci carrière bii maa ngi lay xamal ne nag sa doom ju baax ji nag di Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Diène sëriñ Basiiru Diène di rakkam ak sëriñ Mbàkke Diène itam nag di rakkam ak sa taalibe bii nag di sëriñ Momar Sorang ànd nañ feeg nag mbooloo mu bari ñëw nag ci carrière bi ci liggéeyub sëriñ Touba bii am nañ fi nag ñeenti fan jëf nañ fi nag jëfi ñeenti weer loolu nag la koy firndeel mooy ci carrière bii gas nañ fi nag juróom fukki jal nag ak ñaar liggéey bi nag li muy rëy liggéey yéen wi nag moo ko gën a rëy soxla wuñ fi nag lekku kenn soxla wuñ fi itam nag naanu kenn lépp lu ñu war a jëfandikoo nag indaale nañ ko tooñu ñu fi itam nag yàquñu fi boole nañ nag liggéey ak nag jàpp nag seen njàmbur loolu nag ñu ngi la koy seedeel nag yow nag mi leen fi yabaloon man sëriñ Massamba Mbàkke ibnu Muhammad maa ko bind nag ci ndigalul Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñu teewlu nag lettre bi Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bindoon jaarale ko nag ci Cheikh Massamba Mbàkke ngir mu sant nag Cheikh Issa Diène assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi ila cheikh almuridi saadix almardiyi anhu idan yafuux wa yaruunu almuxaddimu Issa Diène xasahu lahu ma kalla anhu jamihu al insi wal jinn mima yaxbituhu
له فيه غيره على جميع أمثاله. أكبر السلام والتحية والإكرام من كاتب هذه العروف مع الإعلان بأن ابنك مبارك المامون المردي عنه وممر سرن وصغيره البشير وإبراهيم وجميع المريدين أتوا على أحسن هيئة وأكمل صفة في شأن الخدمة في محل الأحجار، ومكثوا هنالك 4 أيام، وفعلوا على تلك المدة على مقدار 4 أشهر، وفعلوا هنا ما لم يفعله أحد قبلهم ولا يفعله أحد بعدهم. وحاصل الكلام أخرجوا من الأحجار 52 جزافا، كل جزف لا يحمله إلى كثير من الناس، مع أنهم لم يفسدوا أشياء على أحد ولا على شيء ما، وما يحتاج إلى شيء تعجب ناس في خدمتهم وفي صيانتهم وفي جميع أمورهم خصوصا وعموما. فجزيتم خيرا وكفيتم ضيرا وبورك فيكم وبشركم بكل خير، وبقية الكلام على لسان الحامل. والسلام شيخ مسamba ibnu Muhammad habaahu Allahu ma yuhum. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke moomu nag ba tey ku jaxasoo woon nag Cheikh Issa Diène la. bi fi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo bàyyi ko ci atum 1943 soxna Muslimatu Mbacke bintu Cheikhul Xadima ginnaaw bu mu taxawoo ginnaawu sëriñ Ndaam nag ba noppi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke itam nag moo ko jëlaat jébbal ko nag Cheikh Issa Diène ngir nag mu dëkkoo ko. moom Cheikh Issa Diène nag yoroon na ay soxna. ci biir soxna yi Cheikh Issa Diène dëkkoo woon ñu mën cee ràññee nag soxna Mariama Diop. mook soxna Mariama Diop nag am nañ benn bant muy sëriñ Baara Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Faati Fall. mook soxna Faati Fall itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Faatu Diène ak sëriñ Basiiru Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Seynabu Luum. mook soxna Seynabu Luum itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Mbàkke Diène ak soxna May Diène. yoraatoon na nag soxna suñuy wax nag soxna Faati Bintu Saar. mook soxna Faati Bintu Saar nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Mbeen Diène soxna Bintu Diène sëriñ Abdou Latif Diène sëriñ Abdou Halim Diène soxna Mbàkke Diène di kim faye woon nag soxna Faati Ja Mbàkke sëriñ Abdou Samad Diène ak kim faye woon nag Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina muy Cheikh Ibrahima Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Awa Mbay. mook soxna Awa Mbay nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Yuusu Diène soxna Ummi Diène ak sëriñ Baddo Diène di kim faye nag sëriñ Aline Touré. yoraatoon na nag soxna suñuy wax nag soxna Basa Kan moom sëriñ Moor Warxa Kan mook soxna Basa Kan nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Daam Diène ak soxna Ummi Diène di ñaareelu soxna ummeem. yoraatoon na soxna suñuy wax soxna Muslimatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima benn bant nag la ci am muy sëriñ Abdou Salaam Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Xadi Jonn mook soxna Xadi Jonn itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee soxna Sooda Diène soxna Awa Diène soxna Busa Diène soxna Aminata Jóob Diène soxna Assugay Diène soxna Faatija Diène ak soxna Mati Toob Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Assu Jeng moo soxna Assu Jeng itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna May Diène soxna Faati Faal Diène ak soxna Jaaratullaahi Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Fatim Diop mook soxna Fatim Diop itam nag benn bant lañ am muy soxna Seynabu Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Aminata Diop mook soxna Aminata Diop nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Maguette Jolof Diène soxna Faati Ndand Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Aminata Lo mook soxna Aminata Lo itam nag benn bant lañ am muy soxna Sooda Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Ummi Gay mook soxna Ummi Gay itam nag benn bant lañ am muy soxna Ngéye Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Faal Wadd mook soxna Faal Wadd itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Ami Paafa Diène ak soxna Busa Diène. yoraatoon na nag soxna suñuy wax soxna Joor Ja mook soxna Joor Ja nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Mor Latir Diop Diène soxna Faatu Bintu Saar Diène. yoraatoon na nag soxna suñuy wax soxna Faati Ñaan mook soxna Faati Ñaan itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Basiiru Diène ak soxna Xari Diène. yoraatoon na soxna suñuy wax nag soxna Caara Tandine mook soxna Caara Tandine nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Xujja Diène ak sëriñ Xaadim Diène. soxna yii nag la dëkkoo woon njaboot yii nag la ci am ngir xamale leen nag njaboot googu mu am nag ci soxna yooyu mu dëkkoo woon nag moom Cheikh Issa Diène nag ñoom ñooy ñan. doom ji nag di soxna Faati Diène nag bi matee dem kër sëriñ Abdou Gaye nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Abdou Gaye nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Suley Gaye ak soxna Busa Gaye. doom ji nag di soxna May Diène bi mu matee dem kër sëriñ Aline Touré nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Aline Touré nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Daam Touré ak soxna Absa Touré. doom ji nag di soxna Mbeen Diène bi mu matee dem kër sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Abdou Samad Mbàkke itam nag benn bant lañ am muy aji maam Busa Mbàkke. ginnaaw bu soxna Mbeen nag jógee ci loxoy sëriñ Abdou Samad Mbàkke lañ ko jébbal nag sëriñ Moodu Faati Xari Mbàkke moom Cheikh Massamba Mbàkke mook sëriñ Moodu Faati Xari Mbàkke nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Moomi Mbàkke sëriñ Saaliwu Mbàkke sëriñ Abdou Samad Mbàkke ak sëriñ Moodu Abib Mbàkke. doom ji nag di soxna Bintu Diène bi mu matee dem kër sëriñ Moodu Moustapha Fall nag bu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Moodu Moustapha Fall nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Abdul
Aziz Fall ak soxna Ndey Fall ginnaaw bu soxna Bintu nag jógee nag ci loxoy sëriñ Modou Moustapha Fall lañ ko jébbal nag sëriñ Assane Fall mook sëriñ Assane Fall nag benn bant lañ am muy soxna Musli Fall doom ji nag di soxna Ummi Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Mor Latir Jóob nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Mor Latir Jóob nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Jaara Jóob sëriñ Cheikh Mbàkke Jóob ginnaaw bu soxna Ummi nag jógee ci sëriñ Mor Latir Jóob lañ ko jébbal nag sëriñ Sidi Tandine mook sëriñ Sidi Tandine itam nag benn bant lañ am muy sëriñ Mbàkke Tandine doom ji nag di soxna Sooda Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Abdou Fall Baaxe nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Abdou Fall Baaxe nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Maam Busa Fall sëriñ Basiiru Fall ak sëriñ Cheikh Fall doom ji nag di soxna Busa Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Alioune Mbàkke bokkoon itam nag ci seexi Cheikh Issa Jenn yi nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Alioune Mbàkke nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Xaadim Mbàkke sëriñ Cheikh Mbàkke sëriñ Moodu Mbàkke soxna Mariama Mbàkke ak sëriñ Abdou Salaam Mbàkke doom ji nag di soxna Ummi Jenn di maneen soxna Ummi Jennam bi mu matee dem kër sëriñ Mamor Mbàkke Sikaam nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Mamor Mbàkke Sikaam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Basiiru Mbàkke soxna Maymunatu Mbàkke sëriñ Galas Mbàkke ak ñaari soxna Assu Mbàkke doom ji nag di soxna Awa Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Moor Jenn nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Moor Jenn nag benn bant lañ am muy soxna Bintu Jenn doom ji nag di soxna Say Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Moodu Faal Càlle nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Moodu Faal Càlle nag benn bant lañ am muy soxna Ndey Faal doom ji nag di soxna Màggat Jenn Jolafa bi mu matee dem kër sëriñ Moor Jeng nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Moor Jeng nag benn bant lañ am muy sëriñ Siidi Jeng ginnaaw bu soxna Màggat Jolof nag jógee ci loxoy sëriñ Moor Jeng lañ ko jébbal nag sëriñ Moussa Gueye Kang bokkoon nag ci ñuy yoroon daaray Cheikh Issa Jenn ji lu ëpp itam ci njabootu Cheikh Issa Jenn gi sëriñ Moussa Gueye Kang mi nag moo leen jàngal bi soxna Màggat nag ñëwee ci ay loxoom njaboot gi mu am ak moom nag mooy sëriñ Abdou Latif Gueye soxna Bintu Gueye ak soxna Ummi Gueye doom ji nag di soxna Faati Ndànd bi matee dem kër sëriñ Daam Soran nag nañ ko jébbaloon mook sëriñ Daam Soran nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Cheikh Soran ak sëriñ Abdou Soran doom ji nag di soxna Sooda Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Mbàkke Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridiina nag lañ ko jébbaloon soxna Sooda nag mook sëriñ Mbàkke Fall nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Ndey Fall ak soxna Maam Busa Fall doom ji nag di soxna Ngëye Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Elaaji Cheikh Fall Ndànd nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Elaaji Cheikh Fall nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Moodu Mbàkke Fall ak sëriñ Siidi Baara Fall doom ji nag di soxna Ami Paafa Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Moor Ngóone Fall nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Moor Ngóone Fall nag benn bant lañ am muy sëriñ Ibrahima Fall ginnaaw bu soxna Ami Paafa nag jógee sëriñ Moor Ngóone Fall lañ ko jébbal nag sëriñ Baara Sekk mook sëriñ Baara Sekk itam nag benn bant lañ am muy sëriñ Abdou Sekk doom ji nag di soxna Faati Fall Jenn bi mu matee dem kër sëriñ Seyid Kan nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Seyid Kan nag benn bant lañ am muy sëriñ Mbay Kan ginnaaw bu soxna Faati Fall Jenn nag jógee nag ci loxoy sëriñ Seyid Kan lañ ko jébbal nag sëriñ Moor Mati Wadd mook sëriñ Moor Mati Wadd nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag sëriñ Cheikh Wadd ak soxna Seynabu Wadd njaboot gi ñu leen tëddal nag ñooy lenn nag ci sëti Cheikh Issa Jenn yi mu nekk nag ku sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim def ci moom nag ay may gis naa nag ci lu tukkee ci leetar nag bu ko sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bindoon di ko ca wax ne am na jëf joo xam ne nii nag def ko daganut araamut waaye yow nag saa boo ko defee nag aw yiw nag la ca suñ boroom nag di bindal gis naa it nag fu sëriñ bi bind ne lépp loo xam ne nii daal ay may la te gaa yu baax yi jiitu woon nag am ko yow Cheikh Issa Jenn itam nag am nga nag lu ñuy toll ci ay may taxoon na nag Cheikh Issa Jenn itam nag doon sàkku itam nag ci ak njabootam na bis bu génnee àdduna nañ ko dencaale nag bépp mbindum Seexul Xaddim nag bu jëm si woon nag ci moom day bañ nag bu ëllëgee nag taalibe yi gis ko di naagu nag ba bañ a jaamu suñ boroom mu nekkoon itam nag ku bàyyi xel nag jamono moom Cheikh Issa Jenn lépp nag luy xew-xewu jamono nag daana ko topp bi mu fii nekk itam nag am na ay journal nag yu mu abonné woon ngir nag di topp nag ay xibaar nag ci ñoom ñu mën caa ràññee nag journal bu ñuy wax nag As-Safaaxa ak journal bu ñuy wax nag Al Amal ñaari journal yi nag réew mu ñuy wax nag Liban nag la ñu nekk ak journal bu ñuy wax nag Al Muzawwar ci réewum Égypte nag la nekk journal bu ñuy wax nag As-Sahada ci réew mii nag di Maroc itam nag la nekk ñeenti journal yi nag Cheikh Issa Jenn nag moo leen abonné woon ngir nag di xam nag li xew nag ci àdduna bi journal yi itam nag weer wu jot yenn yi nag juróomi dërëm nag la ci daa fay par weer yi ci des itam nag fukki dërëm nag la ci daa fay par weer ca jamono jooja doomam sëriñ Abdou Latif Jenn nag mi ngi may xamal ne journaux yooyu nag ba nëgëni am na ci yoo xam ni nag mi ngi ci biir nag ay bagaasam mu nekkoon nag ku yéemee moom Cheikh Issa Jenn am na benn bis nag doomam sëriñ Abdou Latif Jenn ànd ak magam nag sëriñ Basiiru Jenn booba nag doomam sëriñ Abdou Latif Jenn nag mi ngi jàng alxuraan nag ci daaray Baay Moussa Gueye Kang ci dëkk bii nag di Njenne Lagan mu am bis nag magam sëriñ Basiiru Jenn nag ñëw fa laaj nag sëriñ Abdou Latif Jenn nag fu mu toll
nag ci wàllu alxuraanul karim mu di ko xamal daal suratul hajj nag ci laa toll mu di ko wax ne nag nañ ànd nag ci Cheikh Issa Diène ma wax ko ne daal yow nag jàmbaar nga bi ñu ñëwee nag ci Cheikh Issa Diène nag moog rakkam sëriñ Abdou Latif Diène Cheikh Issa laaj nag sëriñ Abdou Latif Diène nag fu mu toll mu di ko xamal ne nag suratul hajj nag la toll bi Cheikh Issa nag xoolee àlluwa ji nag diir bu yàgg lay wax nag sëriñ Abdou Latif Diène nag di ko wax ne aaye bii nga toll de mi ngi may fàttali nag sama jébbulu nag ci sëriñ Touba Cheikhul Xadima guddi gi may jébbuloo ci sëriñ Touba Cheikhul Xadima aaye bii nag laa doon jàng nag ci néeg bi ma fanaanoon gëmment nag dikkal ma teg nag alxuraan bi ma yoroon nag ci sama kaw nag nelaw yonent bi itam nag feeñu ma mi ngi xamal nag sëriñ Basiiru Diène nag ak rakkam sëriñ Abdou Latif Diène di leen wax ne itam nag guddi keroog itam la ma yonent bi itam nag tafsiral alxuraanul karim li ko dareel nag bàqara ba ci suratul hajj ci suba ga itam nag bi ma tëddaatee la yonent bi itam nag ñëwaata tàmbali waat ak man nag suratul hajj ba ci suratul naasi bisub keroog itam nag la Cheikh Issa wax sëriñ Basiiru Diène nag ak sëriñ Abdou Latif Diène lii nag maa ngi koy doog a nettaliwaat doomu aadama kon moom nag ku yéeme la nag ci laataa muy jaayanteeg sëriñ Touba Cheikhul Xadima mu nekki nag ku tabe moom Cheikh Issa Diène mboolem waykat yi nga xam ne nii nag way nañ ko kenn ku ne daal ñeme teraanga ak Cheikh Issa Diène nag bind nga ko ak bëggoon gu mu bëggoon doomu aadama ak ay may nag yu ko Cheikhul Xadim may nag moom doomu sëriñ Mor Birane Diène bi mu nekki nag ku am kóllëre képp kuy mbokkam nag bu la tuddewul doomitim toftal na mbooloo nag ci sa kaw ñi mu séqaloon ëttub ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim ñépp nag la daan nemmeeku nag ngir sëriñ Touba Cheikhul Xadim mu nekkoon nag ku bëgg boppam ku xamoon nag may yi ko sëriñ Touba Cheikhul Xadim may ba tax na nag loolu itam nag feeñ na lool nag ci ak njabootam tudde na nag lu ëpp juróom benn yoon doom Cheikhul Xadim tudde na nag lu ëpp ñetti yoon doom itam nag soxna jaaratullaahi soo delloo nag ci way yi sëriñ Mor Jooja Fall nag defal Cheikh Issa Diène fukki way ak ñaar nag la xasida gi nag tollool sëriñ Mor Jooja nag mag ñuy wax jikko yu rafet nag ak nag yu kawee yu Cheikh Issa Diène nag làmboo woon jikko yooyu nag noonu mu rafetee nag noonu mu kawee kenn nag munu leen a suul wala kenn nag munu koo suul muy doole nag ju yàgg nag ci moom te doole jooju nag doywu ko dara nag lu dul sàkk lu baax nag ak liggéeyal ci nag suñu boroom muy jëmm nag ju tabe jëmm nag ju taaru waaye jëmm nag ju am xorom nag ku jàkkaarloog jëmm ji nag sa xol békk da nga gis itam nag kanam nag gu bëgg sëriñ bi kanam nag gu nangoo jaamu nag suñu boroom kanam muk boroom ngërëmul yàlla mu nekk nag ku am njariñ ci képp nag ku ko féete nag ak mag képp itam nag ku ko féete nag ak ndaw itam muy jëmm nag joo xam ni nag ñëpp xam nañ ko nag ci mën a ganale ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim itam nag daana ko jox nag gani boppam Cheikh Issa nag nekkul woon nag ku gan nag di bett ay ndabam itam nag dadaa fees dell nag ak i xéewal ay addi yéem itam nag dadaa rombante ku daa maye la waaye ku daa rendi itam nag ay gàtt la nag ngir doomu aadama yi boroomu njariñ nag la woon ku sori woon itam nag ay lor nag la woon ku ñeme woon itam nag ak njaboot la ñu teewlu nag way yu ko sëriñ Mor Jooja Fall nag defal fa inni la udni saahibaya shamlati ila markazi al ahbaari ma kulli buqyati ay Issa Diène man naa la rutbatan yafuuxu bi dooni nukri min kulli rutbati xawiyun bi fi'li al xayri saabiqu gaayatin nadimun li ahlillahi min kulli hadrati bahijun yuniirul wajha minhu xayaahuban yaluuhu sanaya cheikhu an misli durrati jawaadun yajuudu dahra bil xayri waahiban bi durrin wa yanquutin lada kulli fi'ati sarriyun jasurun aylamun faylamun lahu fuyudaat maa'ul ghaybi rayaanu xudwati lahu ulan wa fiyun zimaamul kulli min duni kulfati huwa albahru ilmun lam yazal saahibi yulaafisu yaquuta daqaa'iqi buxyati wa huubun wa mushki shikaayatin wa taatihi ahlullahi fi kulli suhbati wala haatimun ka cheikh Issa bi juudihi wa laysa kahu bil ilmi ahnafu millati la xuddaamu xutbil asri muskaana shaaduna yajummu kulli alxayri naafi almashaqati wa inni limati cheikh Issa la mutnibun bima dumtu fa yaa amdaahu nat bi rutbati jàmbaari sëriñ Touba Cheikhul Xadim gii ñuy wax nag Cheikh Ibrahima Diop almashari yu ku wayitim nag Cheikh Issa Diène la ci melokaanam ak jikkoom ak ngërëm li nga xam ne nag am na ko nag ci ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadima soo delloo nag ci way yi nga xam ne nii nag Cheikh Ibrahima Diop almashari yu nag def na ko nag ci Cheikh Issa Diène mi ngi xamal nag ci way yi ne Cheikh Issa Diène nag làq na nag mbooleem ndam yi lépp li ñuy tagge góor itam nag Cheikh Issa am na luñ ci jëfitim nag ba am ca ndam moo xam muy bëgg lu baax gi moo xam muy waxtaane lu baax li moo xam muy liggéeyal ku baax lépp daal Cheikh Issa def na ko ba làq ci nag ay may ku jege woon ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim la jëfam dong nag moo ko may sooy limitim nag ñu njëkk a jébbalu itam nag ci sëriñ bi doo ko ci boole sooy limitim nag mbokki sëriñ bi itam nag doo ko ci boole boo dee lim jàmbaari nag foo tuddee ñaar nag boole ko ca moo soppoon sëriñ bi lool moo tax itam nag lampi ngëneel moom Cheikh Issa nag leeral na nag tund yu bari toj na itam nag fu baree bari defar na itam nag ñu baree bari amoon nay teggin amoon na xel mu rafet amoon na itam nag ak ñaw baaxoon na lool tabe woon na lool tabeem nga itam nag daana sotti nag ne aw waame boroom ndab nag yu daa
yaa fees ya ci ceeb ci ndawal ci mburu ak nag ci bonbon mu ne lii lépp itam nag Cheikh Issa daana ko def na ngir doomu aadama yi ñu teewlu nag way yi ko Cheikh Ibrahima Diop almasari yu nag defal haza almafaxira Issa Diène zul karami wa faaza bilxurbi wa ridwani bilxidami hibbul xadimi wa misbaahu tariqatihi bihi sanaarat liman yamshi bila sulami fatan adibun aribun yaqizun barrun karimun jawaadun muxjilu diyami rabu jifaani lati daaban xadim talaat bil urzi wal laxmi wal axbaari wal dasami wa bi taami anha kal muftaxirun bi zabhi li dayfi min urbin wa min ajami ama hadayaahu la tuxsa ala ahadin bi nutqi bil fammi aw bil xalami waziru cheikhin ala raxmi alxasuudi fa kam ahtaahu ma faaxa min baadin wa muktatimi maa lii li misra wala ma fiha hawa arabun lakin bi taggaara anju badra tammahami hay sumnu mariama Issa Diène sataat anwaaruhu faxtada bil fadli kulla ami wa naala ma naala min asrarin asraari tarbiyatin hata gada bayna ahli sabqi kal alami ataala mahyaahu mawlana wa zaada bihi alislaama isan bila husnin wala alami bi haqi ustaasi zil mifdaali ahmadu man huwa alxadimu bima ahya quwa alqidami alayhi ridwanu rabbin daiman abadan ma jaada bi suuli wal maamuuni zul karim ko amoon nag ak jaxasoo la ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag moom Cheikh Issa Diène bi Seexul Xadim nag jógee ci géej gi Cheikh Issa nag la njëkk a yónni ngir mu wool ko maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru waajuru Cheikh Issa ak waajuru maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñoo bokk itam nag fuñ tëdd nag ca Ceyeen Jolofa ñoom ñaar ñëpp itam nag Seexul Xadim moo leen fa woo itam nag moo leen fa denc Cheikh Issa Diène itam nag tudde na maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru doom Sëriñ Mbàkke Diène nag mi ngi fi woon bi maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag génnee àdduna ci atum 1943 Cheikh Issa Diène itam nag moo sàkku itam nag ci njabootug maam Cerno ñu denc maam Cerno itam nag bayti bi maam Cerno itam nekkee nag ci wéradi gi Cheikh Issa itam nag fa la nekk ba ni maam Cerno nag génnee àdduna jaxasoogu yaatu nag la ñaari jëmm yooyu nag amoon maam Cheikh Anta Mbàkke itam nag kasaalika Sëriñ Balla Coro itam nag ku jaxasoo woon nag Cheikh Issa Diène la bi Seexul Xaddim nag defee Sëriñ Balla Coro chef de village yu Njaaréem Cheikh Issa itam nag la defoon itam mu dox itam nag relation mag ñi ngir réeroo nag bañ a am nag ci seen biir bi fi Seexul Xaddim nag bàyyi ko Cheikh Issa Diène itam nag moo sàkku itam nag ci Sëriñ Balla Coro mu ñëw nag ci suuf soosu nag di Mbar mu jox ko fa nag suuf su yaatu sàkku itam nag ci ak njabootam itam nag ñu goral Mbar Mbàkke nag Sëriñ Balla Coro Mbàkke ku jaxasoo woon nag Sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa la Sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa itam nag tudde na Cheikh Issa Diène doom Sëriñ Diène Diaw nag mi ngi fii te Cheikh Issa lañ ko tudde soo delloo nag ci juróomi way yi Sëriñ ma Yaasin Ummi Jeng nag jagleel Cheikh Issa Diène mag ñuy wax nag melokaanu Cheikh Issa Diène ma ngay wax ne yow mi war nag ak giléem jëm nag lagaan soo demee nag ma nuyul nag Cheikh Issa nee ko nag maa ngi koy nuyu nag junnib nuyoo yàlla na ko yàlla tàggaleeg nag lépp nag lu koy lor yàlla nay dajeeg nag lu koy bégloo tey seddub xolom naka ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag waxe woon Cheikh Issa nag moom nag la jamonoy wër ñiy sàkku ndimbal ñiy yalwaan gan ñi ak gani sëriñ bi Cheikh Issa itim sangam yëpp itim nag moom moo leen kawee ci juddu bu rafet ak jikko nag ju rafet ku rafet nag ay jikko la ay jikkoom nag ñëpp nag gërëm nañ ko nii mu mel nag ba ñun waa suuf nag ñu mën koo seedee waa kaw itim nag noonu la ñu mën a seedee nag lii ñu seede nag ci Cheikh Issa ñu teewlu nag juróomi way nag yu ko Sëriñ ma Yaasin Ummi Jeng nag defal moom jàmbaari Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gi di Cheikh Issa Diène ya hadi al ashi balligh khillana Issa alfa salaami takun mafaaraxan buusa wa huwa allazi harwalat wafdu zamani lahu wa faaqa aqranuhu wasnan wa tajnisa qad kaana fi naasi mahmudan sajiyatuhu wa fi samahati ma'rufan wa manuusa ka annahu fi lwara shamsu duha alanan hatta yara annahu qad saarana Muusa man zaarahu yalqa ma yahwahu min karamin ka qaasidin saa'iran nimran sana Muusa mu nekkin nag ku yéeme moom doomu Sëriñ Mor Birane Diène bi tabaski googu nag mu mujjee fekkee muy tabaski 1948 biñ ko tabaskee nag ba noppi la yónni nag kenn nag ci ay taalibeem di Sëriñ Mor Diène nag bu Daaru Paam di ko xamal ne tundu Kajoor woowu dëkk boobu nag di Càccuur dëkk la nag bu ma yéem damaa bëggoon nag nga dem fa soo fa eggee nag bul fanaan nag ci genn kër bu fa dugg itam nag ci genn kër taxawal nag ca pénc ma nag fanaane faa tudd baatub suñ borom bi nag ba asamaan set lépp luñ la fa jox nag bu ko lekk itam def ko nag ñaari cër benn cër ba nag magum Sëriñ Tuubaa nag mi gën a jege foofu nag nga jox ko beneen cër ba nag nga fob ko nag indil ma ko bi Sëriñ Mor Diène Daaru Paam nag eggee ci dëkk boobu nag di Càccuur wéel nag ndigal li ko Cheikh Issa Diène nag joxoon am na nag mag moo xam ne nii nag fekkoon na ko fa nag ndax wëlle réew Sëriñ Mor Diène nag la woon di Sëriñ Mor Fijoor mi ngi doon xamal nag Sëriñ Mor Diène maag yow nag ni ñu séqe ak kóllëre lan moo tax nag nga ñëw nag ci dëkk bi te ñëwoo nag sama kër Sëriñ Mor Diène nag di ko xamal ne daal ndigal nag moo ma fi taxoon a ñëw te ndigal li itam nag lii la ma waxa bi mu fanaanee sikkar nag ci dëkk boobu nag di Càccuur ba asamaan set nag lañ ko fa jox nag la def nag ñaari xaaca fop benn bi nag jébbal ko nag Sëriñ Mor Njaay Taagaar baneen xaaj ba nag mu indil ko nag Cheikh Issa Diène
Jenn nag ci Njenne Lagan guddi googu nag mu fanaane woon a sikkar nag ci dëkk boobu nag di Cacuur moo dëppoog nag fukki fan ak ñaar nag ci weeru tabaski bis boobu itam nag ba nëg ni ñi ngi koy màggal nag ci dëkk boobu addi yooyu mu joxoon Cheikh Issa Diène wax nañ ne itam nag bi Cheikh Issa Diène nag génnee àdduna addiye yooyu nag ci kawam lañ ko fekk Cheikh Issa Diène nag mi ngi génn àdduna talaata fukki fan ak juróom nag ci weeru tabaski ci atum 1367 nag ci gàddaay gi talaata fukki fan ak juróom nag ci weeru tabaski ci atum 1367 nag ci gàddaay gi dëppoog nag muy mardi 19 octobre 1948 mardi 19 octobre 1948 ci suuf soosu mu goroon nag féete fa di Njenne Lagan nekk nag ci arrondissement nag bu Colobane bokkit nag ci département bu Gossas ci région nag bu Fatick ñu yëgal ko nag ki fi nekkaloon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima di Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké itam nag moo woo rakkam Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko wax ne daal na dem Njenne Lagan seen taalibe waajur ba nag Cheikh Issa Diène moo fi bàyyi ko su demee nag mu waajal ko indil ko nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba Cheikh Mouhamadoul Bachir nag moo dem Njenne Lagan jëli Cheikh Issa Diène waajale ko nag Njenne Lagan indil ko nag Cheikh Mouhamadoul Fadal nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké nag moo ko jullee jébbal ko boroomam nag ci armeer yu mag yi soo delloo nag ci way yii ko Sëriñ Moor Kayre nag way bokkoon nag ci jàmbaari Sëriñ Touba Seexul Xadiimi nekkoon itam nag bindkat nag yu mag nag ci yoonu murid wi defaloon na nag ay way nag Cheikh Issa Diène way yi nag ci kàllaamay arab nag ak wolof nag la ko defee muy arab nag la koy tàmbalee daaneele ko nag wolof Sëriñ Moor Kayre nag mag ñuy xamal njàmbaarug nag Cheikh Issa Diène nag ci biir way ya Sëriñ Moor Kayre daal lépp loo xam nii daal melokaanu Cheikh Issa Diène la wala mu nekk nag grade nag gu ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim takkal wala lu mu jëlee nag ci mag ñi njàmbaarte daal gu mu wane woon nag ci yoonu murid wi loolu daal lañu Sëriñ Moor Kayre nag tënkal nag ci ay way jagleel ko nag Cheikh Issa Diène way yi nag mu tàmbalee ko nag ci arab di daaneele way wi nag ci wolof ñu teewlu nag li ci Sëriñ Moor Kayre nag def jagleel ko nag Cheikh Issa Diène laa falla fuuka wala maa fiika yow mi amee buur yàlla yàlla na la xaaraale loo fi amee yaa man mu kuusu ko fii naa saw fa yen fa una yow yaay yow jiite fii yow mii la Bamba nome wa man ta'ammal ya'lam anna maljaina jiital na xeesa ba moo tax ab dëkkam dana me yaa man yamiilu lahu sukkaanu bu xatina yaa leen di jiite nda yow baax rek lan la xame is lasta tanharuhum wala tuqawifuhum doo leen dëhal kaso yow say wax melul ni xeme lam tux fa anhum xuyóoran bal tubashiruha doo leen jëmew xay sa yiw wi daal nga leen di jëme xat xusta xunman wa xilman xusta maarifatan yow am nga xam nga doo koy puukaree ka jame wallahi xat madahal axraanu chimatukum te sopp rek taxul ñu way la yaani demee laakin mardaatuhumu mardaatu cheikhihimu seex nag ku am ngërëmam moo fu layam deeti damme xadimuna cheikhu Iisa sunnatun xasunat yoneen lansaar la sàkkoon njiit la ñuy sukkume yaa rabbi salli ala xayril wara abadan te teg ci Bamba mu jox Iisa ab dëkkam mu amee ay xalifaam nag nii la tëdde moom Cheikh Issa Diène li ko dale nag ci atum 1948 ba ci atum 1986 taawam ba nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène moo ko wuutu nekk nag xalifaam nag bu njëkk ñaareelu xalifa Cheikh Issa Diène mooy Sëriñ Abdou Latif Diène moo fi toog nag ci atum 1986 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñu borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuram boobu nag ak mbooleem ñu mu séqal Cheikh Issa Diène Cheikh Issa Diène nag am na bis nag buñ koy fàttaliku ci luñ tudde ak màggal bis bii mu génnoon àdduna di juróomi fan nag ci weeru tabaski xam faye woon maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñu ko daa wooye nag Sëriñ Mbàkke Diène daana ko ci nag fàttaliku màggal googu nag ba nëgëni mi ngi am njabootam gi mu fi bàyyi nag ñi ngi koy wéyal ci juróomi fan nag ci weeru tabaski am na yeneen bis nag yu ñuy fàttalikuwaale nag Cheikh Issa Diène mooy lu mel ne korite Njenne Lagan njaboot jëpp itam nag foofu la ñuy koree ñaanalaale nag seen waajur wi ak liñ tudde nag gàmmu ndànd gàmmu googu itam nag njaboot gi itam nag danañ fa maase ñoom ñëpp itam nag dajee fa nag gàmmoo fa fàttalikuwaale nag seen waajur wa daayira Cheikh Issa Diène nag bi nekk Italie am na bisum màggal itam nag buñ jagleel Cheikh Issa Diène bis boobu itam nag amul bis fixe nag ci at mi saa buñ ko jekkoo nag lañ koy màggal ci ndigalul xalifa Cheikh Issa Diène nag bi fi nekk di Sëriñ Abdou Latif Diène yeneen bis nag yi ñu jagleel Cheikh Issa Diène mooy lu mel ne ay journée culturelle nag yuñ ko jagleel ci mbooleem réew mi nag ñuy ñaan nag ca jàmbaari Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ja borom Njenne ak Lagan yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram taas yu itam nag ci barkeem lii di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay alxuraanul karim amin